وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار في القدم. الحمد لله ذي الإيجاد والقدم ممدنا بوجود البدر ذي القدم. الحمد لله ذي الإيجاد والقدم ممدنا بوجود البدر ذي القدم. waxoon nañ la ne bayit bi Cheikh El Hadj Malick njëkk bind mooy bi xawsatin du'iyat aw xaysatun yamanun shaatun lahu qamarun uddat fala tahim. dañoo wax ne daf koo téye di ca dem ba yàgg mu ne lii de moo ne ku ko defaroon mu nekk ab téere bu daat ko fay teg daat ne dañoo wax ne kuy bind di taalif da ngay njëkk a sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam looy wax nga soog koo wax. moo tax nag mu doore ca bopp ba ne alhamdu mboolem xaaji cant yi ñeent lillahi aji sax la ñeel yàlla muy sant gu jóge ci yàlla dellu ci yàlla gu jóge ci yàlla jëm ci mbindeef gu jóge ci mbindeef jëm ci yàlla gu jóge ci mbindeef jëm ci mbindeef muy minhu lahu minhu li gayrihi min gayrihi lahu min gayrihi li gayrihi. yàlla moomu nag ñuy sant bil ijaadi mooy boroom ak amal lépp lu am wal qidami ak ak njëkk. mu mit dinaa mooy aji tëbb sunu bi wujudil badri ci sababu amug weer wi te weer woowu mooy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko tudde alxaqiqatul muhammadiya. dil qadami kay boroom ak jiitu moom weer woowu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla moo njëkk yonent bi moo jiitu. tumma salaatu topp dolli ko xéewal. asalaatu dañ koy tekkee ay may di ko tekkee ñaan soo ne xéewal ay may lay tekki. julli bu jógee ca yàlla jëm ci yonent bi day tekki njëggal su fekk yërmande su fekkee dafa jóge ci malaayika yi jëm ci yonent bi dafay tekki sàkkoo njëggal su fekkee dafa jóge ci jullit yi jëm ci yonent bi nag ñaan lay tekki. wa taslimun akuk wóolu loo wóolu googu nag nga xam ne moom la ñuy wax borom xam-xam yi wuute nañ ci ñi dañu ne wóolu lay tekki ñi ne déedéet yonent bi am na kóolute ba noppi ñu ne déedéet du dàqoon teeg moom ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne inni axwafukum min allahi wax jooju ku ko bëgg a gis na dem ci téere bu ñu wax hidayatul baari. kon nag du dàqoon teeg wa taslimun ak dolli ko wóoluloo yefuuqu muy xéewal yoo xam ne ak mucc yoo xam ne danañu kowe ala miskin ci gëttu misk. misk genn xeet la gu neex xet goo xam ne dafay jóge ci daaba joo xam ne dafa niru kéwal te du kéwal ñu di ko tudde gazalul misk. wa randin ak gëttu rand xeetu laj ku lañ la. rand itam gàncax la daf daan bokk ca seen garab yi nga xam ne moo nekk ca àll ba garab la gu neex xet. dégg nga de ala dil fadli yàlla na nekk ca boroom ngëneel la wal qadami ak tedd nga wa alihi ak i ñoñam ñooñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boroom xam-xam yi woote nañ ci. imaamu Malik moom nee na ñooñu yonent bi mooy banu Hashim rek. imaamu Shafii nee na ñooñu yonent bi mooy banu Hashim ak banul Muttalib. imaamu Abu Hanifa nee na ñooñu yonent bi mooy waa kër Ali ak waa kër Jaafar ak waa kër Aqil ak waa kër Abbas ak waa kër Xaaris moom moo gën a yaatal. ñooñam ñooñu nag almuhtadiina ña di way jub alqiirati ña di tànneef
alkurama ña di way tedd almuktami ña di way roy siiratal muxtaari jikkoy ku ñu tànn ka wala yoonu ku ñu tànn ka wal qadami ak jeexitali Cheikh Al Hadj Malick aj ko maa araada li fiya dëndu na wala li fiya baatu na arraadu raad muy li fiya mi ngi dëndu di taw salaatu wa salaam yàlla bu mu denc yonent bi ak ñooñam ak saxaaba yi wal warqaaw ak picc ma di aji sëq di dunq tanxibu li fiya ma ngay jooy min hadiliha ca cuujam ba wala min hadiliha ca jooyam ya mooy li fiya picc mi ngi dal ci kaw garab di sab salaatu wa salaam yàlla bu mu denc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa jaraa ak li fiya daw na damaun rongañ ba moom coos nga la minal qalami tukkee ci nagu ba salaatu wa salaam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa innahu kon li mu doon wax ba yëg si fii muqaddima la muy laltaay mu ne wa innahu naka luy mbir tey mbir wa innahu lu am te am damir jooju la ñuy tudde damiru sha'n wa innahu naka luy mbir tey mbir wa innahu lu am te am damir jooju la ñuy tudde damiru sha'n mooy damir boo xam ne delluwut ci tur jamono ya nga xamee ne araada namm na allahu yàlla nashatana amal ñu wala sos abaana la dindee wala abaana la faccale min nuurihi jële ca len ni leeram ya moom yàlla lan la ca jële nuuran nabi yi leer ak ku ñu soloo ko te muy yonent bi alalami kay tudd xam loolu la ñuy tuddee alxaqiqatul muhammadiya jaabir ibnu abdillah nee na damaa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ma ñàkk sama ndey ak sama baay wax ma lu yàlla njëkk bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yàlla laataa muy bind dara sa leeru yonent bi la njëkk bind booba lim jublu sa leeru yonent bi mooy leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du leer ga nga xam ne mooy jëmmi yàlla ja nag ca la yàlla tibbee bind ci yonent loolu dafay dàqonteeg li ñuy wax nekk gi nga xam ne yàlla daf koo nekk kenn muy qul huwa allahu ahad ak wax ja mu wax ne laysa kamithlihi shay'un kon dafa fekk ca leeram ya leer gi nga xam ne te ya ko gënal la bokk wala moo ko te gënal mu ne yàlla nag jël leer googee mu bind ko muy wëndeelu ànd ak kàttanu yàlla fu soob yàlla ba xaddis ba dem dafa gudd damay bañ mu jël waxtu yu ci bari dama ko bëgg a wàññi dégg nga inna al awaalima nekk teef yépp al aalamu maa siwa allahi soo génnee yàlla rek lépp lu des aalam la soo jëlee nit ñi aalam la nga jël jamaadaat yi aalam la nga jël xaywaanaat yi muy ndundóor yi aalam la soo leen boole nag muy awaalim aaliyaha ya ca kaw wa saafilaha ak ya ca suuf yépp ashiatun ay ceeñar lañ yoo xam ne falaat fenke nañ min afdali nasami tukkee ci ngën ji mbindeef te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo teg wa aalama xamal na kan moo xamle allahu yàlla kan la xamal haadina aji gindi sunu aji jubal sunu ci jubal ak tegtal nubuwatahu solom nga kañ wa kaana nekk na aadamu booba aadamu bayna nafsi ci diggante bind yaram wa wan nasami ak dawal ruux ga ibnu mansour nee na an nafsu benn mooy nit wala mooy deret mu ne nasim nag mooy ruux ci làmmiñu arab dégg nga loo teg uyuunul arwaax yi way selli ruux yépp in bajasat balle nañ
min nuuril huda tukkee ca leeri aji jubja fa innahu wér na càng moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al jinsu mooy xeet wa al aala ba gën jaa kowe maadinu sutumi mooy mbelli cosaan yi uyunul arwaax way selli ruux yi muy ruuxu ambiyaa yi salawaatullahi wa salaamuhu alayhim wa xalqul axlaaqi bindug mbindeef yi baatul ambiyaa yi yónnig yonent yi lépp muqaddimatun ak yër la wala lu ñu jiital rekk la li zuhurihi ngir nama feeñal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh El Hadj Malick ne faalam xamal loolu wala tanami te bul nelaw nelawi càggante kon bind gi mu bind mbindeef yi yónni gi mu yónni yonent yi du dara lu dul bëgg a xam la ne am na sang bu tedd buy ñëw bu ñuy wax sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wal arwaaxu ruux yëpp taabiatun way topp lañ fi aalamil mulki ci aalamul mulki mooy biñ génnee ca leer ga jóge ca aalamul arwaax ñëw ci aalamul mulk ruux yëpp way topp lañ li ruux yi te ruuxam nga xam nga li ruux yi alif jéeg laam ji muy maarifa ji moom lañu wotte damir ja ndax dañuy wattante damir day wuutu taara taara day wuutu damir wal ajsaamu yaram yépp itam taabiatun way topp lañ di jismihi ca yaramam wa fi aalamil mulki ca aalamul mulk Cheikh El Hadj Malick ne haada lii daal dëgg-dëgg gaayatul karami mooy dayo tedd koo xam ne lu ñëw rek ci sa gannaaw la topp yow yaa jiitu ñépp wa kaana nekkoon na moom leer googu muxtajiban di aji yiiru waxoon naa la ne suñu ne la dafay yiiru da ngay defee ne ak lëndama ko yiir wala leneen waaye ay leer ñoo ko yiir ndax soo demee ci Taysiir ca lay leere daf ne nuurun axaata bihi al anwaaw Abu Yazid al-Bastaami nee na daf doon gëstu alxaqiqata al muhammadiya dëgg-dëgg yonent bi nee na di ca dem ba digganteem ak xaqiqatul muhammadiya def junniy leer nee na bu séqi waatoon benn tànk kon leer gi da koy lakk munu caa yegg mi ngi mel ni lampi projecteur yi rek sooy dox di ko jege am na distance boo xam ne boo ko yeggee mënatoo def yaa da ngay gëmm wala mu yàq sa ndox ba loola nag la lay wax nekkoon na moom leer googee muxtajiban di aji yiiru min qablu leer ga wa kaana nekkoon na leer ga muxtajiban di aji yiiru min qablu la njëkk muy nekk mbindeef dégg nga de fi xujubin ci ay kiiraay yu sabbixu muy sabbaal allah yàlla fiiha ca kiiraay ya gayra muttasimi du mu aji yokkat wala du mu aji doggant wala du mu aji tayal boo ko ci firee rek baax na leer googu nag kullu xijaabin bépp kiiraay te kiiraay yooyee aqaama sax na albadru weer wa fiihi ca kiiraay ya kiiraay ga min xuqubin ci ay jamono nga ne ko Cheikh El Hadj Malick lu mu fa doon def mu ne la li taati mawlaana ngir topp ki méngoo suñuy mbir ñun ñépp te mooy yàlla bilaa sa ami ci lu dul yokkat wa kulluha képp ca kiiraay yooyee xaasa laq na tasbiixan ak sabbaal xam nga sabbaal bu nekk téere yi indi nañ ko mën nañ ko indi waaye dañuy bañ mu gudd la ñu daloon ci kaset yële yaxus boo xam ne dana jagoo moom kiiraay ya bii ca sabbaal ko Cheikh El Hadj Malick ne bul sonal sa bopp lu mën a am aati danaa indi aati danaa dikke man Maodo bi tartiibiha ca toftale ga fii xusni muntazami ci rafet ak nose danaa ko def muy way xam nga way moo gën a neexan mokkal wefar ba pare ma def ko ci baxrul basit galal la bu neex a mokkal mustafailun faailun mustafailun faailun mustafailun faailun mustafailun faail mi ngi lay libal nag kiraay fa qudratun
kiraayu kàttan dog na ko yiiru na ci minnatun kiraayu xéewal yiiru na ci min qabliha njëkk na kiraayu minna nag aysamun kiraayu mag wa rahmatun kiraayu yërmande yiiru na ca wa saadatun kiraayu texe yiiru na ca li mustalimi ñeel aji tuub li mustalimi ñeel aji wommata karaamatun kiraayu tedd nga baadaha nekk na ca gannaaw kiiraayu tedd nga manzilatun kiiraayu wàccuwaay fil addi ca limba hidaayatun kiiraayu njub wa nubuwatun ak kiiraayu solo itam yiiru na ca fala tahimi bul def defle wala bul gëlam wa rifaatun kiiraayu yëkkatiku taatul mawla kiiraayu topp boroomam yiiru na ca shafaatuhu kiiraayu rammoom ma nag fiihaa ca ramm ak tamaamu la mat ga li da tartiibi ci gile toftale doo teg sax takki mi karañee loolu yow mi nga xam ne da ngay jàng di gëstu ci mbiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noppi na ca kiiraay ya mi ngi lay wax bi mu génnee ca kiiraay ya nag géej gi mu dog wa qaati'un aji dog la moom yonent bi ab xuran ay géej yaa an yuy fukk bihaa ca sababu dog géej ya nag sabaqa la jiitoo aljamia ñépp min nadratin ci seet wal xubbi ak cofeel wal ruxumi ak yërmande wa qudratin géeju kàttan dog na ko moo foon ñépp kàttan tumma ikraamin topp géeju tedd nga wa maarifatin ak géeju xam-xam muy xam-xam yi ci téere yi shafaatin géeju ramm dog na ko wa hudan géeju njub dog na ko juudin géeju tab wa min xikami ak xam-xam yoo xam ne ci xam yàlla la jëm dégg nga doo teg lillaahi kaaw téef ñeel na yàlla wa lillaahi kaaw téef ñeel na ndey bu di aji neexam soow nuurun leer goo xam ne yakkuunu nekkoon na te musul dañ di nekk allahu yàlla mudiahu di aji dénk ko abal waraa bàyyi mbindeef yi koo koy kan adam taahiran muy aji laab moom leer ga te taahiri chiyami mbir mu muy aji nekk ci laabi jikkoo ci melo dégg nga adama nag jël leer googu di wax doomam yi kenn ku ci nekk mu ne la leer gii na nga fexe ba buñ koy toxal nañ ko toxal def ko ci jigéen du laab moom la alquraanul karim di wax naan wa taqallubuka fi saajidiin am na benn waykat bu ko wax tanaqala ahmadu nuuran aziman fa la'la'a fi jibaahi saajidiina tanaqala fihim qarnan fa qarnan ila an jaa xayrul mursaliina kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ndigg yu laab la doon jóge di dem ci ruxam yu laab ba kero muy nekk nit di judd loo teg wa kaana nekkoon na siifun yonent yàlla siif wasiyal asli di ku ñu dénk cosaanal leer ga leer googee nag muntaqilan muy aji tuxu min xiiratin jóge ci tànneef yu góor karamin yu di way tedd lil xiirati jëm ci tànneef yu jigéen alkaramin ya di way tedd karam yi moo xam góor moo xam jigéen moo xam musanna moo xam mufrad moo xam jamoo yépp karam la laa yenu sori dégg nga de loo teg xatta ntahaa ba yegg a nuuru leer ga xatta ntahaa ba mujj a nuuru leer ga muxtaqiran di aji xeeb bi sumuusi ca jant ya xam nga muy maam ya bi sumuusi ca maam ya leer googu nag moo dem ba xeeb maam yi li qaadatil urbi jëm ci sangu arab dana Maodo nii sang arab mu ne Fihra Quraysh
aljillati ña di way màgg annuzumi ña di kem wala aljillati ña di kenu annuzumi ña di way màgg baat yépp benn bu ci nekk dafay firi li sa moroom di firi wa gayru siifin ku dul yonent yàlla siif fa maa ta'tiihi dikkewu ko indiwu ko juru ko xawaa u xawaa munfaridan muy aji wéetu di kenn xam nga xawaa fukki biir ak ñaar yi mu am yépp benn bu ci nekk ñaari doom la ba mu def yonent yàlla siif Cheikh Al Hadji Malick ne la bi mu koy imbi kenn la ñu ne ko Cheikh Al Hadji Malick lu tax mu ne takrima nuuri ngir teral leer goo xam ne gayra muzdaximi du mu aji raj-raj loo ndax dañu jàpp ne siis kenn la leer gi di kenn soo ci boolee beneen doom kon ñu nekk ñett te kon biir bi dana xat wax nañu ne añ la jooju moo tax xawaa bi mu ëmbee siisa te leer gi toll ci moom benn doom rek la jur وغير شيخ فما تاتي منفردا حواء تكريم نور غير مزدحم مصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم